mbokki Daarul Muhti ak dëkk yi ko wër xéewal egsi na ci seeni buntu kër yéen ñi am ay chantier fu mu mën a nekk wala ngeen am kër te am jafe-jafe fu ngeen def am ndox màggal gaa ngi jub si yéen a ngi am gan wala ngeen dëkkee fu sori lool te am fu ngeen denc ndox jafe leen lool wax leen alhamdulillah seeni jafe-jafe daal di nay tàggoog yéen ngir indil nañ leen ay bâche à eau di ay bâche yu am lool qualité dëgër lool te mën a def ndox bâche yoo xam ne sur mesure la am na bâche yuy jël 5000 litres ba 60 000 litres waaw 60 000 litres laa wax 5000 10 000 15 000 20 000 ba 60 000 litres quantité bu ngeen bëgg a stocké ci wàllu ndox rek am nañ bâche bu ni toll bâche 5000 litres di bâche boo xam ni dina jël juróomi mbànd di mbàndi ndox yi ñuy jaayee ndox mu neex wala bu 10 000 litres di jël fukki mbànd bu 15 000 litres di jël fukki mbànd ak juróom wala bu 20 000 litres di jël ñaar fukki mbànd am na ba 60 000 litres di maanaam buy jël juróom benn fukki mbànd képp koo xamante ni soxla nga ci bâche yooyu am lool qualité te dëgër lool mën a def ndox ba saa soo ko soxlaa nga am sa chantier fu mu mën a ne wala nga am sa kër amoo bassin te bëgg fooy denc ndox xéwal gaa ngi nii yow lañ ko andil boo bëggee ci bandi yooyu mën ngaa jokkoo ko bàyyi soxna bu jóg rajo Daarul Muhti FM ci 77 654 77 51 77 654 77 51 muy ay bâche à eau di ay bâche yu am qualité lool dëgër te mën a denc ndox li ko dalee 5000 litres ba 60 000 litres lépp jàppandi na ci Daarul Muhti jamono ji mën ngeen a jokkoo ko bàyyi soxna bu jóg di ngeen ci am ay leeral kon mbokk yi xéwal gàngoo ko egsi na fii ci Daarul Muhti. mbokk yi safoo seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV dellu siwaat naa di leen nuyu di leen ziara di jiital nag ci nuyoo bi ak ziara bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi fi toog toogaayu Sëriñ Tuubaa di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp ak buntu kër yi Sëriñ Tuubaa yépp ak seex yi Sëriñ Tuubaa yépp di nuyu ak ziyaara Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ ak rakkam Sëriñ Xaalid Mbakke di ñaan sunu borom yàggal leen fi lool te wéral leen te yàggal nuñ seen gannaaw ñoo njabootu Boroom Daaru Muhti gépp ni ma koy waxee rek muy njaboot gi nekk ci biir dëkk bi ak njaboot gi génni ko di yaari Daarul Manaan yi Daaru Koso ak Cinkóoli wala Sikóori di nuyu bokk yi nekk ci kippaango yi muy kippaango mu sàmm sunu mbati cosaanu Sénégal support Xam Sam Réew ak ñi safoo Xam Sam Réew TV di kippaango gi nekk ci Facebook bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di dellu di sàkkul ñaan sunu doom ji nu noppaloon lool ci wàccaayu màggaluk Daarul Muhti muy Cheikh Omar Bamba Diop ñuy sàkku ci yéen ñaan ñu ñaanal ko sunu borom teggil ko nattu bi ba mu mën a dellu ci njabootam di ñaan ci darajey Sëriñ Tuubaa mi doon tukki ak Boroom Daaru Muhti mi mu bàyyi woon njaboot gi te ñuy màggal seenu gisewaat Cheikh Amadou Bamba Diop màggaluk Daaru Muhti gi yàlla na ko màggal si ci ak njabootam sunu borom mën na ko yàlla na ko def mbokk yi ñëwoon naa ak yéen ba ci fukkeelu pàccu wàccaayu màggaluk Daaru Muhti te li ñuy waxtaane di boole gi nga xamante ni sunu borom moo ko boole Sëriñ Tuubaa ak Boroom Daaru Muhti maa ngi woon ak yéen ci fukkeelu
pàcc bi muy 10e épisode bi bii di fukkeel beeg benn ba ci ñibb si sëriñ bi ak nekkam daarul manaan ak borom daarul muhti doon te yàggut, ndax gannaaw ba ñu amee juróom-ñaari at ak juróomi weer ak ñaar fukki fan ak juróom bu dee ci gàttaay yonent bi ñu gisantewut bi sëriñ bi ñibbisee ñu bokk nekk daarul manaan nga xam ni bu julli jotee borom daaru muhti mooy liqaam, sëriñ bi jiite ci jàkka jee nga xamante ni fa la tëdd jàmbaar yi borom daaru muhti ji yeesalaatoon daarul manaan di sëriñ Abdourahman Mbàkke moom borom daarul muhti te ñu uufal ko fa taawam bu ba ko wuutu woon te mate ko sëkk muy sëriñ Moodu. ñu ñaan sunu borom yokk seeni leer te taas ni seen barke. jàkka jooju ñu tëdd ñeenti weer ak fukki fan ak juróom-ñett la sëriñ bi def ak borom daarul muhti ak njaboot gi daarul manaan bu julli jotee borom daaru mooy liqaam, sëriñ bi jiite di ko dale ci ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru janvier atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak ñett ba ci fukki fan ak ñett ci weeru juin ci atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak ñett du 26 janvier 1903 ba ci le 13 juin 1903 muy ñeenti weer ak fukki fan ak juróom-ñett sëriñ bi nekk ko ak borom daarul muhti foofu ci daarul manaan di dëkk boo xamante ni borom daaru muhti moo ko sancal ci ndigalam. waaye bokk yi sëriñ Tuubaa bi mu ñaanee sunu borom mu may ko jëmm du ko féeti fii ko borom daaru muhti féeti ci liggéeyam bi, sëriñ bi la nekk ci moom daf koo def ci borom daarul muhti. loolu mooy lan? li ñu tàmmoon mooy nit ku nekk da nga daan xëntewoo sa gentu maam wala sa gentu waajur sa baay wala sa tooli maam, xeex yi ngay dégg ñu di ko xeexoo yépp sama tooli maama da caa béy. waaye sëriñ Tuubaa ci moom la ñu njëkk a gisee ko dafa bàyyi la maamam moomoon muy Mbàkke Bawol, bàyyi fa la waajuram moomoon muy Mbàkke Kajoor, dem wuti yëfi boppam. dëkk bi mu njëkk a sañcal boppam mooy Daaru Salaam. ba mu fa jógee it Tuubaa la sañc di foo xamante ni kenn musu faa dëkk, moo ko moomal boppam. te moo ne day booba Mbàkke Bawol gi nga xamante ni maama ma ko moomoon ak ay waajuram mënoon na faa dëkk, wala Mbàkke Kajoor gi nga xamante ni waajuram sëñ Mor Anta Sali moo ko sañc, nga xamante ni gannaawam ay njabootam borom saam sëriñ bi borom daaru muhti ak sëñ maam Cheikh Anta ñoom njabootu sëñ Mor Anta Sali gi ñoo war a moom dëkk boobee. waaye bi ko seen waajur sañcee te wàcc ab liggéey, sëriñ bi rakki waajuram di sëriñ Mbàkke Kajoor wala sëriñ Mbàkke Ibra mi nga xamante ni wax naa leen ni kaamilu mag moom bi sëñ Mor Anta Sali wàccee ab liggéey, sëñ Mbàkke Ibra moomee lañu ko jox, ndax mook sëñ Mor Anta Sali ñoo bokk Maam Balla Aysa. moom bi sëñ Mor Anta Sali làqoo dafa dem Ndàlla nekk ca wetu kokki ci ay nijaayam, waaye moom sëriñ bi fonkoon na ko fonk goo xamante ni moom rek la daan wax bàyyi. su daan wax ci waajuram sëñ Mor Anta Sali baatub sëriñ bi lay jëfandikoo, waaye saa bu masaani bàyyi rek sëñ Mbàkke Ibra di sëñ Mbàkke Kajoor la ca jublu. loolu moo tax bi seen waajur wàccee ab liggéey sëñ Mor Anta Sali ci Mbàkke Kajoor nga xamante ni dëkk ba ak njabootam ñoo ko war a moom, ndeysaan sëñ
Mbàkke Ibra dem Ndàll ci ay nijaayam sëriñ bi dafa yónni borom Daaru Muhti ni ko demal wooli ma saa bàyyi mu ñëw Mbàkke Kajoor buy sëñ Mbàkke Ibra ba borom Daaru Muhti demee Ndàll nijaay sëñ Mbàkke Ibra ya fa nekk dañoo gàntal xamal ko ni ko dañ ko bëgg sañcal ab dëkk foofee ca Ndàll borom Daaru Muhti dellu si Mbàkke Kajoor wax sëñ bi lañ ko wax sëñ bi takkal boppam aw fas demal boppam fas woowee sëñ bi yóbbu woon ba mu demee fañ ko yeew ceddo ya dañoo sàcc fas wa waaye sëñ bi xamal waajuram sëñ Mbàkke Ibra ni ko nag dama bëgg nga ñëw Mbàkke Kajoor sëñ Mbàkke Ibra xamal ko ni ko man de Mbàkke Bawol laa war a moom ndax moom la sama maam moomoon gannaaw bi sama waajur Mbàkke Kajoor googee nag seen waajur di sama mag sëñ Mor Anta Sali moo ko sanc kon ginnaawam yéen ñii di ak njabootam yéen a war a moom dëkk ba sëriñ bi xamal ko ni ko nun njabootu sëñ Mor Anta Sali yëpp dëkk bee di Mbàkke Kajoor teg nañ ko ci sab loxo sab dëkk daal di ànd ak waajuram ñëw Mbàkke Kajoor kon sëriñ bi lañu gis mu bàyyi moomeelug maamam ak moomeelu waajuram ñëw wut moomeelug boppam loole itam moom la def loo borom Daaru Muhti ndax ci njeexteel atum 1900 ak fukk ak benn ca la bind ab leetar jox ko sëriñ Amsatu Jaxate di nijaay Cheikh Abdul Ahad mu dem Mbàkke Kajoor yóbbul borom Daaru Muhti leetar bi ko sëriñ Tuubaa bind leetar ba sëriñ bi daf ko caa jox ndigal ni ko na nga sañc dëkk ba te gas teen ba fu ngeen man di nekk na mucc nekk ci yéen dëkk ba nag tudde naa ko Daarul Muhti yàlla dogal tur yi ñu di ko yàq di wax Daaru Musti ba tey ji may wax ak yéen ci suba ci àllarba ji ci li ndajem jëwriñ yi muy conseil des ministres fa la ñu jël ab dogal wax ni commune boobu ñuy wax commune Daaru Musti bés dëkki tey tuddatul Daaru Musti te musu ko tudd sax waaye Daarul Muhti la tudd ba léegi bu ñuy bindati moo xam carte d'identité la moo xam passeport la moo xam këyit wu man di doon te ku dëkk Daarul Muhti moom ko dañ ci daan bind Daaru Musti ñoom sax musti ji léegi ñoo koy bind ak Y waaye jamonoy tubaab yi ba fi nu toll soo demee ci Facebook wala Google booy seet muy recherche Daaru Musti la lay indil ak I terminaison I waaye du doon Y loolee nag sunu borom dindi na ko bis ni tey léegi Daarul Muhti la ñuy bind kon sëriñ bi jégalu de soj mi de moo des ba léegi rek loolee mu def moom la def loo borom Daarul Muhti te mooy bàyyi sa gentu maam ak sa gentu waajur dem wut sa yëfi bopp kon Daarul Manaan googu bokk na ci dëkk yi Sëriñ Tuubaa moom te sañ ci loo ko borom Daarul Muhti ba mu fa amee nag ñeenti weer ak fukki fan ak juróom-ñett doon naa leen wax ni sëriñ bi mu ñibbisee fenn fu ne ay nit jóge fa di ko ndokkeel si ba ci ñu bokkul ci yoon wi sax ñuy ñëw Daarul Manaan loolu metti woon na noon yi nga xamante ni àndoon nañu ak tubaab yi ngir bëgg a fay taalu sëriñ bi moo tax kalaame yi jógaat kalaame yi doy waar am na ci ardo joo xamante ni dafa waxoon résident bi nekkoon
njaareem ni ko sëriñ bi day nee na fa mu nekkoon ca Gabon bi muy ñibbisi sallallahu alayhi wa sallam daf ko ne woon dama lay jox laafi wurus nga xam ne doo dugg ci bato doo dugg ci dara waaye nee na sëriñ bi ak bañ a fuukarewu li tubaab di wax modestie moo tax mu ni sallallahu alayhi wa sallam ni ñu bàyyi rek ma dugg ci gaal yi. am beneen rek wax ni Daarul Manaan di julli nañ fa timis ba noppi sëriñ bi ni mbubum nattu biñ ma sololoon ca ba muy tukki day mbubu summi naa ko wàcc ko foofee ca Gabon te ku ma ko nar a sololaat danaa ko jëflante ak yow. maanaam lu ne daal ñu wax ko ba tax gouverneur Merlin di ko woolu yónni nañ fa mbaaxaan doomi Lat Joor mu indi convocation sëriñ bi ni ko boo demee neel gouverneur ñëwuma man buur benn laa ci xam muy jàll jëlaaluhu addina si soxlawuma ci lu may fu ma laal sama der bi ba mën a jaamu yàlla. ba mbaaxaan demee ñu yónni ma Abdouloo mu indi ab convocation sëñ bi wax ko la mu waxoon mbaaxaan ba mu demee ñu yónni commandant Thiès l'administrateur de Thiès ba mu ñëwee sëriñ bi wax ko la mu waxoon ñële. ci loolu ci la l'administrateur Tivaouane bi ñu doon wax Victor Alice doon commandant Tivaouane bind ab leetar gouverneur Merlin ni ko Cheikh Ahmadou Bamba day kere ba ma déggee ni jóge na Gabon wàcc ci waaxum Ndakaaru bi dugg saxaar jëm Ndar dama mer ba sama xol bi doon bëgg a génn waaye lii lépp Carpo moonu ko yóbbee ndax moom moo bëggoon a falu wax nit ñi ñuul yi ni leen bu ngeen ma wateelee ba ma falu dinaa fexe ba sëriñ bi ñibbu si. léegi nag sëriñ bi ñibbu si na mu bàyyee na ko di nu seetaan. léegi nag li ma bëgg mooy nga jox ma ndigal ma wut ay soldaar ñu dem jëli sëriñ bi Daarul Manaan. soldaar yooyu danaa ci wut ñoo xamante ni bii ay rabbu li ñuy wax bayonet yu ñuy nàndal ci tooke empoisonné ko ak ay poignard mooy ay jamukaay ay rabbu yu ñu nàndal ci tooke yu ñu empoisonné moom la ñu yor bu ñu demee Daaru Manaan bu ñuy soqente ay sox ñoom danañu jaar ci suuf ba jël bakkanub sëriñ bi. gouverneur Merlin jox ko ndigal mu wut téeméeri soldaar ak juróom fukk yi ñu doon wax ay tirailleurs sénégalais ak juróom fukki espace ñu ñaar téeméeri soldaar bu nekk mu jox la téeméeri cartouche muy ñaar fukki junniy cartouche. soo demee ci rapport bi day wax ni cartouche yi nag aw rab taxu koo jóg doomu aadamaa ko tax a jóg. ñu waajal ca Tiwaawoon bàyyi koo fa fukki fan ci weeru juin. bis boobu ci la sëriñ bi bind ab leetar jox ko Boroom Daaru Muhti mu yóbbul ko gouverneur Merlin Ndar. leetar boobu sax dinaa gis màggalu Tuubaa bu ñëwee ñu di ko siiwal naan leetar bi la Boroom Daaru Muhti yóbbuwoon Ndar. waaw moo ko yóbbuwoon Ndar de waaye du yoonu géej gi de ci yoonu gànnaar wi la. fukki fan ci weeru juin la ko Boroom Daaru yóbbu ba mu ñëwee fukki fan ak ñett la sëriñ bi jot ndigal génne Daarul Manaan dem Njaaréem ci bisub gaawu fukki fan ak ñett ci weeru juin. ba ñu demee ba weer wi fekk ci la ñu takk ay fos escorté sëñ bi dem ak moom Tiwaawoon. nee nañu bi ñuy dem tekki nañu tuul gi maam Cheikh Anta tudde Touba Toul ngir noppal fos ya ba ñu takkaatee nag ci la ñu dem Tiwaawoon dimanche ci suba
ci lañ fa jëlee saxaar sëriñ bi ma Abdoulo ak Soose Saw ak jarbaat ci Cheikh Sidiya ñu doon ko wax Cheikhouna jarbaat wala goro ci Cheikh Sidiya ñu jëlal leen fa réquisition mooy këyit bi nga xamante ni boo ko amee booy tukki ci saxaar doo fay. ñu bàyyi ko dimanche fukki fan ak ñeent ci weeru juin Tivaouane ngir dem Ndar ba ñu demee ñetti fan lañ ca teg gouverneur woolu sëriñ bi ci bureau mu ñëw mu xamal ko ni ko dama lay yóbbu gànnaar ci Cheikh Sidiya sëriñ bi na mu defoon ca Mbàkke Bari ndax Mbàkke Bari sëriñ bi ñeenti weer la fa def ak fukki fan ñu jël ko yóbbu Daarul Manaan ñeenti weer la fi def ak fukki fan ak juróom-ñett ñu jël ko yóbbu na mu defoon Mbàkke Bari bàyyee njaboot gi ak taalibe yi borom Daaru Muhti noonu yi la defaat bi muy génnee Daarul Manaan borom Daaru Muhti la bàyyeewaat njaboot gi ak taalibe yi dem gànnaar kon nanu tàmbalee woon rek sëriñ bi li taxoon mu ñaan sunu borom mu may ko borom Daaru Muhti dafa am fu mu ko war di féete kon sëriñ bi génn na dem na gànnaar bàyyee na borom Daarul Muhti Daarul Manaan ak njaboot gi mbokk yi dafa mel ni liñ ma joxoon ci liñ ma cëraloon ci ay simili dafa mat dama leen di jox kon wala dig daje ci fukkeelu pàcc bi ak ñaar ci bi sëriñ bi demee gànnaar te bàyyee borom Daarul Muhti njaboot gi ak taalibe yi te jafe-jafe ya mu amoon ca bu ko sëriñ bi bàyyee njaboot gi dem ci géej gi jafe-jafe yu mel noonu mbaa yu ko raw borom Daaru Muhti amaat na ko Daarul Manaan kon dinañu ci ñëw ak yéen ci fukkeelu pàcc bi ak ñaar ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di ziare mbokk yi nekk Ndindi te di nu bàyyi xel noo ngi dégg yóbbante yi kon damay sàkku ci yéen rek ngeen di bëgg vidéo yi di ko tasaare maanaam di ko partagé maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen jox dig daje ci fukkeelu pàcc bi ak ñaar wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki Daarul Muhti ak dëkk yi ko wër xéewal egsi na ci seeni buntu kër yéen ñi am ay chantier fu mu mën a nekk wala ngeen am kër te am jafe-jafe fu ngeen def am ndox màggal gaa ngi jub si yéen a ngi am gan wala ngeen dëkkee fu sori lool te am fu ngeen denc ndox jafe leen lool wax leen alhamdulillah seeni jafe-jafe daal di nay tàggoog yéen ngir indil nañ leen ay bâche à eau di ay bâche yu am lool qualité dëgër lool te mën a def ndox bâche yoo xam sur mesure la am na bâche yuy jël 5000 litres ba 60 000 litres waaw 60 000 litres laa wax 5000 10 000 15 000 20 000 ba 60 000 litres quantité bu ngeen bëgg a stocké ci wàllu ndox rek am nañ bâche bu ni toll bâche 5000 litres di bâche boo xam ni dina jël juróomi mbànd di mbàndi ndox yi ñuy jaayee ndox mu neex wala bu 10 000 litres di jël fukki mbànd bu 15 000 litres di jël fukki mbànd ak juróom wala bu 20 000 litres di jël ñaar fukki mbànd am na ba 60 000 litres di maanaam buy jël juróom benn fukki mbànd képp koo xamante ni soxla nga ci bâche yooyu am lool qualité te dëgër lool mën a def ndox ba saa soo ko soxlaa nga am sa chantier fu mu mën a ne wala nga am sa kër amoo bassin te bëgg fooy denc ndox xéewal gaa ngi nii yow lañ ko andil boo bëggee ci band yooyu mën ngaa jokkoo ko bàyyi soxna bu jóg rajo Daarul Muhti FM ci 77 654 77 51 77 654 77 51 muy ay bâche à eau di ay bâche yu am qualité lool dëgër te mën a denc ndox li ko dalee 5000 litres ba 60 000 litres lépp jàppandi na ci Daarul Muhti jamono ji mën ngeen a jokkoo ak bàyyi soxna bu jóg di ngeen ci am ay leeral kon mbokk yi xéewal gàngoo ko egsi na fii ci Daarul Muhti